te mas na maa dégg ci mel mag mu wax ne sëñ Mourou Moustapha moo ko waxoon am mag mu doon waxtaan ak moom ne ko seet sëñ Touba ba génn gis sëñ Mourou Moustapha daal di ko ne Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko war ngaa góorgóorlu bu baax te waaj day ndax sa baay bii gis naa ne mag la te lu yàlla mayutoon yonent bi sa baay bëggu ko moom te it yàlla jox na ko ay bokk yu baax jox ko ay taalibe yu baax bokk yu baax wees fuut ñoo bokkal ndey ak baay ak ñoo bokkal benn baay ñu wëlbatiku nangul la loo xamante ni nanguluñu woon ko seen baay loolu ak baax leen ko yóbbee li ci des itam jàmbur yoo xamante ne bii nangu nañoo bàyyi seen i ndey ak seen i baay ñëw topp la di wuyoo sa sant luñ liggéey jox la ko ñoom it kon nit ñu baax lañ kon war ngaa waaj mu ne ko nag gis sëriñ Tuubaa loolu nga ma wax de ndénkaan la lu baax ci ku bëgg a dem waaye maa ngi lay xamal ne gis sëñ Tuubaa neex na waaye buñ noppee gis sëñ Tuubaa nag dara du yàqu mu mel ne nag baatu boobu mu waxoon ne buñ noppee gis sëñ Tuubaa dara du yàqu waxtu wu ne sëñ Tuubaa da koy gën a firndeel waaye noonu yi nga xam ne préparé woon nañ ginnaaw doomi sëñ Tuubaa nga xamante ne bii fi mu toll tamit bari na ñuy xeex ci dëkk bi ñoo xam ne dindi ak sujoot ak dindi joxe addiye ak màggal doomu aadama lu ñuy gën di xeex ci la bopp te buñ la koy waxal dañ la koy tegal ci ay masala ak ay aaya yoo xamante ne bii na ko mag ñi dégg woon daal ak ni ñu ko déggee wuute na léegi. waaye loolu moom yaakaari sëñ Tuubaa ci ni mu nose yoonam wi suñ borom da caa ànd wala tuqayib rajaaye fii kay la ko xam te it yàlla da koo defal isa katabtu aw xarasu jaa illa ya maa yu àq war a jaa nga xam moom waxtu bu bindee mbaa mu jàng dara dana jóge ci suñ borom lu gën a dëgëral yaakaaram pastéef kon xam nga yooyu yoon mënetuñ koo yàq maam suñu diwaan mooy rabbana ab lana min azwajina wa surriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama sëñ mi ne ko wa ab lana surriyatan tudim alhamala salih xam nga kon sën yi sax ci jëf lu baax la bëgg alhamala salih yaa xadim surriyatan tayyibatan tujaddidu naxja nabil Mustafa ta tayyib nga xam ne ñooy dëkk ci di beesal yoonu te xam nga kon foofu ruur du fa am ak yàqu du fa am te dama leen ne ñu bari defoon nañ ne bu doomi sëñ Tuubaa jeexee yëf yi jeex te bi mu jeexee la yëf yi soog a tàmbali waat te it daa am ni ko sëñ bi waxee xale si jóg sawaatul ji sawaatul fatawu soxna is rubbama urifat muwaqara ma xaaba aman xablu waasura yooyu yëpp ay kii la ñu yoo xam ne fala tuxassis fadl rabbin xat ala ak bul wàcc falaata da nas mi yaa nabi li adami tibaayi ma aqul bul bàyyi lii ngir boo topp li may wax dina yër ko seet fii ne la mu waxan ne nit ku ñuul lu nit ku weex di am nit ku ñuul mën na ko am lim ñaan ci sët yi am na Amérique ku li neen Barack Obama dana ko yëdef ñu weddi ko te bi sëñ Baara toogee dama leen ne daa mel ne waxi sëñ Tuubaa daa ñaari baatam yooyu daa feeñ Baara ak Obama la te ba tey yëf yi génn ko sëñ Baara sax sëñ Baara aaye nga xam ne nag kon loolu yi nga wax ci sët yi sëñ Cheikh Ibra da ko newoon sa tànk sa tuut si de la ko yóbbu Màkka mooy fu mu tege du far kay léegi gone jigéen di fa dem mu ne ko nag man nga jàngal ma ci bi laa laaj mu ne ko ba may liggéeyee sa baay daanaa def bu ma liggéeyee ba xaaju guddi ma dem fekkum ñàkk ma daw ci fukki jéegoog ñaar bu ma dégg jamee ma tuub liggéeyaat bu ma dégg jëmul ma xam ne loolu nangu na ma jàllaat mu ne ko yaa ngi bëgg a tontu daanu kat am ñag nees ci dem mu ne ko sëñ Fall loolu jëfiwut di ñag bi ci la jaan yeeg janax yi dëkk ci wet bi leen neex dañ te amuñu te dégg mesure yi leen teqalee dëkk te ñàkk gi bàkkaar tax te kuy liggéeyal sa baay bu ñu ko nangoo daa am bàkkaar ne itam sëñ mag mas na leen boole ndam moom sëñ Fall ne ko jëfandiku leen te ku ne fas ci la nga bëgg Cheikh Ibrahima ne ko sëñ bi daal di jóg bàyyi leen Cheikh Ibrahima ne ko bisimilah sëñ Fall raxasu ba noppi jox ko mu ne ko dëkkal bu du bokk ak borom bi mu ne ko borom dane sëñ bi dane bu nu fas ci mu ne ko boo fasee fasaale nga bi sëñ Fall lekkee ba noppi Cheikh Ibrahima yëkkati ndab la ci suuf sa ndab la nekkan Cheikh soo ko ñëwee ndab la raxas ko naan mu ne ko nag léegi damaa bëgg nga wax ma ci sa waa ji balaa ñëw te bu ma ci tontu daanu kat damaa bëgg daal nga leeral ma mbiram ndax yow yàgg ngeen na nga ko xamee ci bëccëg bu njëkk ak bin fi nekk gudd ak léegi yow bi nekkee mu nii mu mel mu ne ko sa baay di nii la ma mel li doole ko ci moom bëriwul de xanaa kaale yeeg yooyu mu ne ko di jéjjaaye mu ne ko xanaa kaale yi mu ne ko yaa ngi may bëgg a tontu daanu kat gën a waxuma la ay kaala ak yow mu ne ko kon naa la ko waxee foo koy dégg mu ne ko waaw mu ne ko sa waajur ci ñaataatam la def masaalik sëñ Fall wax ko mu ne ko ndax bu demoon ba am junni at wala téeméeri at arafu jar dindi ndax ndawee dana jene mu ne ko déedéet mu ne ko sa lépp bàyyi ngoogu nee sëñ bi ñëw ne ko njëfandik ngeen mu ne ko am moom kan mbàkkee dana ma kël bu du bokk ak borom mu ne ko Ibra Fall de mosu sopp ko baa ko xamee ba tey noonu rek sëñ Fall ne nag man maa xam ne yàllaa mën na la dimbali ba ñaari mag teerante ci man ba tax na mu ne moom ñett ko ca doy
ab sëriñ sëñ Tuubaa ko ca doy ak muñ suufa ko ca doy ak taalibi Cheikh Ibra te la ko Cheikh Ibra doon wax liir bi bu ma fàtte bi mu ganee àddina léegi mooy sooral bi mu sottee mu tuddee ko Cheikh Ibra sëñ Ali mi nag daa ko ngénte aji mu jot mu rey nag toggi ceebam waaw sëñ Ali Fall Mbawar biñ aji ma jëñ ko tuddee sëñ Fall muy 1963 ba 78 da koo togg aji mu wàccub liggéey gaaw ne bu Cheikh Ibra nekk ne di ko def moo tax ba mu fa jógee man leen nag may mbégum Cheikh Ibra la ca doon dab mbégam laay dab ma di ko defal. jërëjëf Fall Yaram yaakaar naa ne loolu leer na ci diggante Serigne Fallilou Cheikh Mamadou Fadal ak maam Cheikh Ibrahima Fall te loolu mooy taxawaay bi nga xam ne doon nañ ko leeral ci wàllu carrière bi nga xam ne Baye Fall yi amoon nañ ko ci jumaa ji mu mel ne jumaa ji bis bu mu àggee sëñ Fallilou am na ci. xam nga Cheikh Mboub Diol mi am na wolofal bu mu defaloon sëñ Fall ba ne ko carrière bi yaa ko yëngalaat ñooñ lamp faala gasiwaat dencum ndigal duñu ko laat benn ci diiru xarnu ñu ngi Cheikh Ibra bàyyi ñëpp moom ngoola koo gis daal doon na ca maamam yéeg ak gees bu ko defee nga gis bu ko deful nga gis kenn ku ne daal dañ ko teefu la gis sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra te moo ne ci seen xol te bëggante nañ yërëmante nañ amalante nañ jàmm boo leen luñ ci nit géej gisee ak morom bi boo buñ ngeen daje ñu mel ne yéen a fanaan bi dëgg la wallaahi jërëjëf kon maam Cheikh Ibrahima bëggoon nañu itam ñëw rek ci ay dénkaan nag ci yoo xamante ne bii taalibe yi nga xamante ne bii wax dëgg yàlla fi mu toll tamit ñoom ñëpp dañoo am xemmemteef ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax mën naa ne fi mu ne ñu nit ki nit ñi gën a xemmam fi ne mooy Cheikh Ibra gone gu jóg rek Cheikh Ibra nga bëgg a nuru ñooñu itam mën nañoo gàttandoo ak ndimbal wan leen ci yoon wi nga xam ne ci lañu jaar ndax am na mag moom ma ko waxoon ne sëñ Tuubaa noonu na su leen jóg ku jóg rek ngeen ne sëñ baa ngi noonu ngeen gàttu ko boot loolu ko ñu wax sëñ àll seen moom sëñ Mudu Maamun noonu xaritu Cheikh Abdoul Ahad mag nekkoon NMS di jëwriñ ci Poroxaan moo ko ma ko dégg mu naan bàyyi moo ko moom loolu doon wax naan doom bu leen jóg rek ku jóg ngeen ne sëñ baa ngi noonu boot ko da ngeen boot ba bëgg a dee sëñ ba soog a ñëw su boobaa dut leen ko mën a boot te bu leen defit ku ñëw ngeen gàntal ko bañ koo boot ndax kon sëñ bi du leen romb te du ngeen ko boot kon yoon wi nanguwut dof nanguwut nite nanguwut dof góob nanguwut nite góob waaye mel na ne nag suñu toll bi dong yii di soog a jógaat ñoom ñëpp xemam teef moo di ak Mbaye Fall te ak Mbaye Fall daa am yoon woo xam ne ci la war a jaar kon nag du ñàkk ay kàddu yu jëm ci ñoom yoo xamante ne daa mën a dimbale ba bu ëllëgee bu ñu faatoo mën a gisee ak Cheikh Ibrahima Fall ku ko ci xemam te bëgg la ilaha illallah yaaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha